xamante ne moom mooy actualité bi diggante démb ak tey gis nañ ki nga xamante ne moo fi nekkoon sa soxna di Nabou Dash ci biir réseaux sociaux yi ñuy wax ni dañ ko teg loxo gannaaw plainte boo xamante ne borom këram di monsieur Mbergane moo ko porté plainte bi monsieur Mbergane moo ko porté ak ki nga xamante ne moom mooy Sophie Gueye bi jiite organisation bi nga xamante ne moom mooy les racines de l'espoir tey jii nga nekkoon borom këram arrestation bu nga ko yëgee nan la def. li ma mën a xam mooy metti na ma parce que jigéen kenn du ko yéene lu bon et puis sama rakk la sama xarit la aussi nit ko baax la parce que amul benn problème àdduna nag moo bindoo noonu tërë di loolu ma koy ñaanal suñu borom génn ko ci xat-xat yi parce que yàlla rek moo mën a génne nit ci lu mu ne yàlla na ko yàlla dimbali teg ko loxo ba moom ci boppam moom taw feexu ko wér ci barke Seydina Mohamed delluwaat ci njabootam delluwaat ci famille parce que àdduna amul solo te jigéen la te jigéen dañ ko war a encadrer jigéen dañ ko war a jàppale. parce que suñ société bi jigéen ñi ñoo fi nekk. na ko ku baax la. tey jii paradoxe day xaw a am buñ la gisee ci réseaux sociaux yi ngay génn moom aussi muy génn bu génnee dal sa kaw yow boo génnee di ko défendre mel ni ku koy raay ak yooyu noonu ndax Ndiaw Fall dafa am lu muy ragalee Nabou Dash. non moi ku ragalul njiitum réew ragaloo kenn. koy ragal. man du ragalu ma Nabou sama rakk la. est-ce que nit dina ragal rakkam. sama rakk la sama xarit la. nit la ku baax koo xamante ni li ma xam si moom laa mën a wax du ma wax lu ma xamul moom peut-être mën naa wax li ma xam si Ndiaw man li ma xam si moom laay wax xanaa nag. donc voilà sama rakk la sama xarit la nit ku baax la. di ñaanal que mu jaamu génn si situation yi mu dugg ak jàmm ak salaam te mu nekk lu gën si moom. tey ji boo déggee ñu bëri naan àndatul ak sagoom ndax comportement bi mu nekkee xamee woon nga ko. xamewuma ko woon. moo tax ma koy ñaanal yàlla génn ko ci lim nekk. surtout. d'accord est-ce que mën nga dellu soit rapidement seen divorce lan moo ko waral yow ak Nabou Dash. non loolu man la ak moom. mais sénégalais yi tey Ndiaw bëgg nañu xam lan moo andi séparation parce que gisoon nañ leen seen couple ñëpp na woon leen ci réseaux sociaux yi doon leen suivre aussi mu nekk loo xamante ne tey jii est-ce que bi may dem di takki Nabou Dash damaa taal rajo yi damay dem takki Nabou. mais bi nga ko takkee ba pare est-ce que bi ma demee may ko may gu njëkk damaa taal rajo yi lii laa ko may. mais Nabou Dash def na ko yow defoo ko mais moom def na ko aussi. léegi kon dem leen sa Nabou Dash mu defaat ko. léegi amoon leen loo xam te war nga ko war a mën a sax relation ak moom. ku baax la. xanaa li wala yéen wax ju baax da leen a arrangé. non du question wax ju baax sax mais tey jii. dama laaj li ma xam si moom nga prononcé wu sa diggante ak moom seen séparation lan moo ko waral. mais séparation am na. fii laa toogoon ci sama plateau bi. wax ni Nabou bàyyi leen jàmbur. iddaam mat na sëy sëyam yàlla na ko fa yàlla dij yàlla na am. barke yàlla na fa sëy bu am barke wax naa loolu donc man mënuma wax lu ma xamut li ma mën a xam mooy jigéen la ku baax la donc nit la koo xamante ni nit ku entier la elle est comme ça donc yàlla na ko yàlla teggil nattu bi parce que ku yàlla bëgg la yàlla nattu donc yàlla na ko yàlla teggil nattu bi mu retourné waat ak famille retourné waat ay doomam si barke Seydina Mohamed tey jii buñ la gisee ci réseaux sociaux yi seen divorce bu mu amee ba léegi gis nañ ni boobu ba léegi da nga gën a présent ci réseaux sociaux yi récemment ñu gis ay vidéo yoo xamante ne yaa ngi koy def ak sa soxna Nabou sax moo tax ñu bëri xam sa turu soxna di Mariama Bouna Ndiaye ndax gaaruwaale la wala lan la exactement. man maa mag loolu. xam nga Sénégal wax nga ko bi divorce amee la ñëpp bàyyi xel sama compte TikTok. mais dañoo waroon a dem nit booy wax dara da ngay dem nga analyser est-ce que compte TikTok bu bees la. wala du bees est-ce que vidéo yi ñu ngi soo ko dugg wala soo ko ñu dugg. mais jàpp naa ne ku dugg ci réseaux sociaux yi 2018 créer sa site internet créer sa page YouTube créer LinkedIn. créer Instagram. am TikTok am Facebook. di si dugal muy nga siy dugal di si dugal ba tey ñu ne la parce que divorce am na waratoo dugal. man dama am ligne de conduite sama ligne de conduite ba may sëy ak Nabou maa ngi siy dugal bu ma tàqalee ak Nabou dama siy continuer dugal mais du ma si dugal looy xaste du ma si dugal gaa dama siy dugal loo xam ku ko déglu da nga xam ne lii yeete la. donc c'est tout Nabou sama rakk la amuñu benn problème wallahi lazim. billaahi wallaahi Nabou dama ko jàpp comme que ma bokkal ndey ak baay